الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. السلام عليكم ورحمة الله. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi leen nuyu ziyaar leen nin ko baaxoo di defee rek ci weeru koor wi ñu di ànd ak yéen ci naafila gi ci Daara J TV tey di guddi ñaareel gi mu doon juróom-benn rakkaa bu ne nga tari ci Faatiha benn yoon inna a'taynaaka fukki yoon tey di guddi ñaareel gi doon juróom-benn rakkaa bu ne nga tari ci Faatiha benn yoon inna a'taynaaka fukki yoon sëñ bi wax na ne ko def balaa nga jug ci jotaay bi nga doon jullee des na la jéggal say bakkaar te mel ne yaa ngi mel ne ku leel fukki miskin gunge junni néew yuñ doon suuli waaye mel na ne ku leel fukki miskin loolu mooy naafila tey suñu yóbbulu tey day jëm ci yéene ndax bu dee kooru gàtt ngay booy woor dangay def saa booy woor yéene ne maa ngi fas yéene woor bu dee weeru koor moom ci guddi gu njëkk gi rek ngay fas yéene na woor weer yëpp bu dee góor la. bu dee jigéen la moom xam ngeen ne ngànt du koy dal ci diggante bi saa bu ko dalee bu dellusiwaatee day wax ne fas yéene na maa wéyale sama koor xam ngeen ne innamaa a'maalu binniyaati yéene moo ëpp jëf fay moo tax bu ñu waxee loolu nag mooy yéene daa gën a mën a sell ci jëf mbir yi ndax yéene moom xol ko def kon loolu mooy seen yëblu tey mooy képp koo xam ne da ngay woor ci bis bu njëkk bi ci nga naan fas yéene maa yéenee woor weer koor jërë ngeen jëf ñu leen ñaanal koor jàmm. الله أكبر الله